lépp li fi xewoon ci yorin ak ci jëfin bu amee lu lëndëm dañ ciy teg torche ba mu leer Sénégalais yi xam lan la. d'abord liñ ciy doxalee yoon doxal nu mu war a doxal loolu protéger ma ci sama bopp lenn rek ay protéger nit ci réew mu sérieux mooy jub di jubal mais ku dëng nit mënu la protéger parce que tôt ou tard bu poussé dina la rattraper ku jubalul tamit tôt ou tard nañ xam ne sa ndëngate fan la nekk te dañ ko na la teguwaat. s'il y a des choses yoo xamante ne ça a été fait et ça a été fait am na lu am c'est pas le lieu de dire que lii am na lii am na lii am na mais même ma xam na am na doyul je vais dire faites les enquêtes. si à la fin des enquêtes ñu ne y a pas matière à poursuivre nu ma bëgg ñu poursuivre tamit damay ne oh bëggoon naa ñu poursuivre mais pourquoi on voudrait poursuivre quand la loi ne permet ou les faits ne permettent pas de poursuivre? On ne poursuit pas. C'est aussi simple que ça. C'est pas man maay bëgg ñu poursuivre nit pour ñu poursuivre ko du man maay bañ tamit ñu poursuivre nit pour ñu bañ ko poursuivre loolu amul kenn kuñ ciy singali du ancien président Macky Sall pour qui on a beaucoup de respect malgré tout ce qui s'est passé mais on s'est fait des accolades le cœur vide me concernant ma jox ko avion bi mu dem umra ma ne ko boo demee ñaanal mu ngi ci leneen réew maa ngi dox donte nag xam naa ne am na muy def ci suuf mais toppewu ma ko je sais qu'il fait des choses je vois mais toppewu ma ko mais bu ko dara toppee ëllëg nag loolu du man digganteem la ak yoon la mais je ne me fais pas de fixette sur lui man li ma soxal mooy la mission bi ma Sénégalais yi jox yàkkamti ma ci lool te ma xam nu mu toll weesu lool ci jafe-jafe ak ay défis à relever ak espoir ñu nekk samay wagg loolu laa gérer pas X pas Y.